Bonjour ces internautes Wassare Célébrité dal leen ak jàmm ñu di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñu dikkaat ak yéen seen information. Bass Thioung le king des ambianceurs rejoint The Best Production. ñëpp xam nañ le king des ambianceurs et The Best travaillaient tous les deux à Subatel Music avant de se retrouver quelque temps après leur départ. maanaam kii di Bass Thioung ak The Best ñoo bokkoon benn bërëbu liggéeyukaay après bu ñu séparé ak label bi ci ñu retrouvé ndoo ensemble. amaana sax ñuy wax ni kii di Bass Thioung doom bu mu tuddee woon Matar Diop Subatel mujj naa dindi tur bi mais waaw ban bëlim lañu mën a am ba mu jur lii yépp. mais nag bu ñii di génn ñee ñu ngi dugg. d'ailleurs jot nañ ci ay information ko Awa bu Thiès rejoindre na lii di Subatel Music maanaam kii bu mu génnee kii dafa dugg. mais la question à se poser mooy lu tax c'est la guerre entre ces labels maanaam dafa mel ni léegi xëccante la. Bass Thioung y avait un temps demoon na fii di soirée Wally Seck toj ko rajax boo xoolee ñu ngi xëccoo sax mooy lii di bandi baa ngi nii parce que kii di Am Bongo génnoon na fii si ay interview wax ni moom moo génnee lii di bandi baa ngi nii. boo xoolee Ibra Naajo tamit ci ay soom da ko ciy woy Bass Thioung tamit maanaam c'est le clash. ma bàyyi la ngeen seetaan vidéo Adamo boobu noonu. salaamaaleykum gars yi li gën a fës ci xibaaru tey yi mooy Bass Thioung quitté na Subatel. Bass Thioung jóge na Subatel doomam ji nga xamante ni moo ko juróon ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad tuddee ko Matar Diop Subatel. Bass Thioung mujj naa jël aw turam tuddee ko Focus King Ambiance. lu ko waral nag dara waralu ko ludul kii nga xamante si ni moom mooy Ousmane Bongo dafa ñëw léegi biir Subatel di def ay ambiance am yaa ngi dégg concurrence bi bëri concurrence bi doy waar ci diggante Ousmane Bongo diggante Bass Thioung diggante Ousmane Bongo diggante Bass Thioung léegi nag Ousmane Bongo xam ngeen ko moom moo woyoon bandi baa ngi nii nag yaa ngi koy dégg ci ñoom ñëpp partout dans le monde ñu ngi koy way Ibra Naajo ku jóg ne bandi baa ngi nii te Ousmane Bongo génnee ko léegi nag gars yi Ousmane Bongo tey day génnee benn clip bu sax sap ci midi moo xam paas Subatel lay doon wala paasam midi la koy génnee mais ay yëppig tey ku ko tardé midi pile. chers internautes di leen indi woon tey seen information ñun di ñaan ngeen yéen ndoog jàmm ba ëllëg incha allah et n'oubliez pas de vous abonner merci beaucoup.